nena li nga xam moy gëna graw moy bo démé Tambacounda nga xam man mako def exprès Tambacounda sama ñaari mandataire ño fa nek muy toutes les suppléants ñaari mandataire ñu ne ma kenn gi parné lu la double externe est ce que lool yenn mana bima len wowe légui sama kër ñom lan ma wax moy waxu ñu dëgg parce que sama carte sen carte d'identité joxuñu ko kenn tay ñu ne ma ñaar ñu nek Tamba nga xamanteni say mandataire kenn ko nek toutes les kenn ko nek suppléant tan parané ñom ñaar muy ñaari mandataire kessé nga xam ñaari tour la def fofu Tambacounda resort Tamba ñu ne ma ñaar ñoñu kat kenn ki parané wu la kon li ñuy wax lepp daru ci dëgg li nak ma ngi doon wax yenn politiciens yi nga xamanteni dañoo waxone fils bi baaxul ñu duko wedd mais fils électoral ku ci dem Macky Sall dalay gagner fils électoral baaxul ma ngi wo opposition bëpp ñu duk taxaw pour masser frère li nga xam moy fils électoral bi ñu wut fils bu baax bo xam mom lañuy jox ñu ma dem élection buñ ko deful ku dem élection Macky Sall dalay gagner dama ngi wax li Abdoulaye Wade waxon 2019 fils bi fils Macky Sall la parce que deux fils lañ yor bu len nexé ñu gëna fils baax bu len nexé ñu gëna benn fils bi Macky Sall lu yaq ci réew mom moko yaq man nak sama ambition ci réew mi du Macky Sall moko mëna barré pour xagn ma parnasse dina fexé xex tout ba karam may faatu dina ko fexé jëlu ko fi ak risimam parce que dafa toroxal Sénégal dafa torox askan ndax man gis na ni ñi ñu bayyi ñu jall ñepp candidature tay kenn ku nekk xamna ni mali ëpp dayo politique mali ëpp moye politique mali gëna jëgé askan wi ñoolu ku nekk leer na la mais mo soosi ay candidatam ndax dafa wax ni juroomi candidat la wara bayyi ci yew askan ñu bayyi baax li won la wax bayyi gu na ñet amna ñeneen ñaar yu wara bayyi ci yew askan pour que watu yew askan tassaro mu am ñeneen ñu bayyi waat ak ñeneen ñu bayyi waat ngir ko manam fexé ba nga xamanteni mom dana sacc élection yi ba candidat mëna jall loolu du ko accepter da ñu waxtaan ak fan yi di ñew ñun ak coalition nekkal fi askan wi ba lepp lo xamé war nañ ko jël ci ay décision dañ ko jël ba barre route bi Macky Sall bëgg tek pour sacc élection yi 2024 tek fi ku fi neex pour continuer dictature dañ ko def parce que ni moma barré dem ci goudi dégg na ñu dañ na barré Ousmane Sonko même nonu amna benen candidat mag buñ barré ko buñ bëgg barré comme nonu kon lima wax moy askan nañu jog taxaw jonn xamni li xexu population bi la du xexu Cheikh Abdou du barou ndax li amul complément moy reuse nan la c'est que dañ la fekkontene dañ la wax ne li nekkul lo xamanteni mi ngi ci bir fils bi mais lu nekkul ci fils électoral yow no meuna xal nekkul ci fils électoral xam nga ma ngi doon deg sama ben collègue Bougane Gueye Dani doon wax nan fils bi baxul mais fils bi baxul ndax amul ci pas de responsabilité ndax mais amnañ ko ci parce que waxon nan fils bi nañ ñu ko jox mais dañu lank parce que xamoon nañ buñ joxe fils bi li ñu am ni du am parce que man bu ne 15000 nga am yo xamanteni nekkul ci fils électoral bi mais fils électoral bi moy ñan ko xamne war nga woté am sa carte électeur sa numéro électeur nek nga dëkk Touba ñu ñëw bokko ci fissé bi moy wan kan ni dañoo bëgg séppi ñi nga xamne japp na ñoo leen mëna sonal pour que ñoo man dal wayé ñom sama yeen ci réew mi ak sama gis gis ci réew mi ñom touti nañu ci pour que baré ma dina continuer xex bi mo doon xex pour jël fi Macky Sall ak risque ma parce que mo torox réew mi mo torox askan wi ñepp ñom man and na and ak ñom pour Sénégal am dam réew mi am démocratie lool ñi ci kanam inshallah merci jërëjëf.